xam ne ñu bëri dañu yaakaar ne man maa dematul xëy man maa dematul TFM TFM man du man maa fa téye sama tànk dañoo xëy yónnee ma kéet dàq ma licencié ma abusivement pour faute lourde lan mooy faute bi pour cause de audio yoo xam ne sama soxna moo ko génne bu ma doon sëyal loolu jotewul dara ak sama liggéey te audio nekkul loo xam ne preuve la ndax ba tey kenn dégguñu ne man a kàddu yooyu samay kàddu la mais ñu dàq ma ci loo xam ne après 19 ans de service rendu à cette chaîne maa ngi ñoom ca ba ñuy dàmmadi ma jóge Walfadjri bàyyi fa rajo ak télé dem fekki rajo kese bu tudd RFM toog fa ba télé ñëw ma dugg Sénégal jaay ko ci àddina bi carte yi France États-Unis fu ne ma dugg fa jaay fa carte yi 19 ans ma nekkal leen ko di sol yëre jigéen di jigéenu loo xam ne sama diine bëgg ko pour jaay image wu groupe boobu 19 ans de service ñu dàq ma toroxal ma loolu torox tàngi laa ko mën a tuddee après 19 ans de service man mérite naa waroon leneen tey ay internautes tey ñoo dugg di wax pour jéem a jàppale Kouthia pour mu am ci lu mu nekk loolu ñoom la waroon tey man mérituma ku ñu war a dàq man parce que nit ki bu fekkee protéger 2 personnes war a protéger 3 boo tax nga sacrifier Kouthia loolu du yoon protéger 3 animateurs war a protéger quelqu'un tax nga dàq Kouthia après 19 ans de service yoo xam ne dama leen ko rendre ñu dàq ma pour faute lourde ban faute laa def pour waa groupe Futurs Médias di ma dàq man di ma toroxal waaye ma wan leen ne du ma dem fekk beneen chaîne bu mag pour defante ak ñoom damay dem ramper ci chaîne bu ndaw pour yéeg relever loolu wala ne man du ma taxaw sama loxo di yelwaan je pense que ne sénégalais yu bëri dañu gis dama toog rek ñu naan Kouthia lu tax dellu woo dañ maa dàq dañ maa licencié pour faute lourde su ma neexoon dama leen di yóbbu ci yoon mais dama bàyyi lépp ci loxo yàlla ñii dugg tey kenn ku nekk di def témoignage ñoo touché sama xol mais dama waxoon lii du ma ci wax de mais il faut que me dire la vérité parce que il est temps de dire la vérité les gens m'interpellent partout ma mantulaay may ma ñëw les gens m'interpellent partout Kouthia kañ ngay commencé Kouthia nam nañ la xaar leen ma fii parce que dañ ma humilier dañ maa dàq licenciement pour faute lourde pour lan mu nu mel ne enseignant bu dem jàngale wàcc ñëw directeur na ko dàq naa la parce que da nga xuloo ak sa jabar mais lan mooy cause bi lan laa def bañ may dàq mise à pied sa dafa fort si loolu mais waruñu ma dàq man TFM fi ma jaar ak ñoom après 19 ans de service ndax ba ma leen di bàyyi dama bàyyi groupe bu am doole di Walfadjri bàyyi leen rajo ak télé dem fekki rajo kese nekk ak ñoom di ramper di xeex ci bataille bi ci pétition bi bañ yàlla may ñu ma jël drapeau bi daw ak moom ba TFM wër ak moom ci àdduna jaay ko àdduna bi yëpp jël sama yaram bii di ko peinture di ci daj ay lu bëri da am ay problème cancer de peau lu ne mun a ma ci fekk ma jigéen lu sama diina nangul ma koy def rien que pour xëcc audimat bi tey waroon nañ ma sargal man waaye waru ma mérite woon ñu may dàq ci biti ku may xaar ci beneen chaîne pour may defante ak ñoom doo ma fa gis lu ndaw lii laay jël di ci rampe loolu nag ñoom loolu waykat bii li mu wax nga di ma liggéeyloo ba xëy na ma dàq naa la way bi tey man la dal mën nañu liggéeyloo ba xëy ne ma dàq nañ la yoruma jaasi menacé wu ma journaliste taaluma fa loo xam ne dafa egg 50 millions menacé wu ma fa nit ay kaddu yu ñu dégg te kaddu yu ba tey amuñu ay preuve ndax ci man la jóge ñu dem dàq ma pour protéger ñett wala ñeenti nit yoo xam ne dañu bu Kouthia dellu si fii ñoom ñu bàyyi pour quelle raison lan mooy loolu kon Sénégal dafa jot pour nit ñi ñu xam dëgg bi mooy man j'ai été pas resté chez moi pour bañ a dem liggéeyi dañ maa dàq la veille de la tabaski mu des 3 jours ma war a fayee ko ñu dàq ma sans droit je dis pour préciser mu leer fayu ñu ma dërëm télé laay waxee dërëm bu gën a ndaw TFM jox ma ko dama yor njaboot yor waajur yor soxna yor ay doom war a leen dundal ñu dagg salaire bi ne ma duñ la fay dërëm ndax da nga def faute erreur ban faute laa def
fii ku fi waxtaanoon sa jabar koy wax la ku sa jabar jël say wax génn ko jébaane ko bu dee sax yaa ko wax kon dafa am yoo xam ne tey dafa rafetul auditeurs yi nag ñoo ma yëngal moo tax moom message boobu man bañu ma dem TFM parce que dañu yaakaar ne maa gàcce ma tax man du ma lii du gàcce ci man de dañ ne ma bul fi tegati sa tànk dàq sama groupe ne leen bu leen fi tegati seen tànk je sais que nul n'est indispensable mais y a des gens yoo xam ne seen mémoire c'est gravé dans leur cœur ba léegi amul kenn ci ñoom ku yëkkati sa kàddu na ma Kouthia kañ ci dox tànk jàmm mais sama ngor ak sama dignité ak sama fulla ak sama fayda moo ma may ma rampé waat mënoon naa dem ci yeneen chaîne 2S mënoon naa dem ci beneen chaîne Walfadjri mënoon naa dem ci beneen chaîne Sen TV mais dama rampé ci chaîne bu ndaw pour yëkkati ko dooleel ko pour xamal leen ne ba may démarrer rek ñoom amuñu woon télé rajo rek nañu amoon te damaa bàyyi télé bu am doole di Walfadjri waaye nag jàngat la ci àddina nit doo ko liggéeyloo bu def 19 ans bay waaj a jël retraite nga dàq ko ne ko doo ko fay benn droit est-ce que c'est normal